mbokki asalaamaaleykum jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen ay programme météo jàpp leen ni ay taw yu ànd ak ay dënnu dinañu ko nemmeeku ci bët saalum réew mi waaye it ci digg réew mi li nga xam ne mooy asamaan si nag dina am ay niir ci côté Dakar ak li ko wër ak ay taw yoo xam ne daanaka chance yi ñu am ngir gis ko néew na loolu ñu xool li nga xam ne moo di animation satellite bi mi ngi ñuy wan asamaan soo xam ne mi ngi am ay niir yu doxantu daanaka fépp waaye ñi ngi gën a fës fi nga xam ne moo di ci bët saalum réew mi waaye it ci digg réew mi lii di ngelawu alizé yi nag ñi ngi dugg ndànk-ndànk ci côté Dakar jëm ci biir li nga xam ne nag mooy mousson bi moom it mi ngi dugg ci biir réew mi bu baax li nga xam ne nag mooy bésu tey ji ci guddi dina ñoom ay taw yu ànd ak ay dënnu ci lu ëpp ci réew mi rawatina fi nga xam ne moo di ci zone Casamance bi fii di Ziguinchor Sédhiou ak Kolda jëm ba Tambacounda ak it fi nga xam ne moo di Kédougou digg réew mi dinañu fa nemmeeku lu ni mel ba mu des fa li nga xam ne moo di ci Diourbel nga xam ne ay taw dong la ñu fay daal di nemmeeku yu àndul ak ay dënnu lu ni mel nag dina am ba fale ca Matam waaye it fi nga xamante ne moo di Bakel li des ci réew mi nag dinañu am ab asamaan soo xam ne dina am ay niir ak ay température yoo xam ne dina daal di tàmbale ñaar fukk ak benn fële ca Podor jëm ñaar fukk ak ñeent Saint-Louis dina wàccandi ba fi nga xamante ne nii moo di Louga ak ñaar fukk ak ñeent ba tey ñaar fukk ak juróom benn dinañu ko am fële ca Thiès waaye it ci Mbour fële ca Dakar nag dinañu fa daal di seetlu li nga xamante ne nii moo di température bi gën a mag ci guddi gi ak ñaar fukk ak juróom ñaar donc lu ni mel it dinañ ko gis fële ca Linguère waaye it fi nga xam ne moo di ca Matam suba nag dinañu am li nga xam ne moo di ay niir yu ñuy nemmeeku ci zone Podor jëm Linguère wàcc Louga ba sax fi nga xam ne moo di Ndakaaru température bi nga xam ne nag moo fay daal di gën a kawe moo di ñeent fukk dinañu ko gis fële nga xam ne moo di Podor fanweer ak juróom-ñett fële ca Linguère fanweer ak juróom-ñaar ca Matam fanweer ak ñett jëm fi nga xamante ne moo di Saint-Louis dina wàcc ba fi nga xam ne moo di Ndakaaru ak fanweer ci ay température li des ci réew mi nag lii di dënnu yi ak taw yi dina daal di wéyandi ba mu des fi nga xam ne moo di Diourbel ay taw kese la ñu fay daal di nemmeeku ci zone sud bi nag taw yi dina wéyandi ba tey ànd ak ay dënnu dinañ ci boole Kédougou ba tey ak lii di Tambacounda lii la ñu leen andiloon ci seen i ay xibaaru météo jërë ngeen jëf ci ànd bi da leen woy duñu topp ci suñu ay plateforme digitale dig daje ëllëg